kon ñu jox sëriñ bi Alaaji Abdullahi Si Omar mu defal ñu ci waxtaan woowu taway taddal. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. gannaaw loolu ñu ngi leen ñu nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. santaat yàlla ci mbaaxam mi ñu mayaat ñi teewee guddi yu màgg yu barke yi di ñaan mu may ñu ci barke ak yéen salaa salaam ay leeram ak ay ngëneelam. comme niñ ko baaxoo def tey suñ waxtaan bi ñu bëgg a waxtaanee wala bi ñu bëgg a fàttali wante mooy famille ak importance bi nga xam ne am na ko ci société bi. diine islam diine la boo xamante ni diine bu fonk famille la bu ko jox gëdd bu mat sëkk sëkk, ndax famille mooy première place bi nga xamante ni doomu aadama bi fa lay juddoo wala fa lay dundee. environnement bi muy njëkk a gis mooy famille, environnement famille bi mu nekk, waaye mooy première école bi nga xamante ni fa lay jàngee, fa lañ koy yare. école boobu ci lay former ay nit ñoo xamante ni danañ génn nekk ñu baax, ñoo xam ne dañuy am ak defar ci seen ak société. famille boobu moom mooy tabax wala mooy former ay njiit, mooy former ay borom yi xam-xam, mooy former ay yarkat yu góor wala yu jigéen, mooy former ay yaay yu baax, mooy former sax ñi nga xamante ni dañuy woote jëmale ci yàlla. kon place boobu noonu place bu am solo la ci lislaam. kon famille saa bu jàppantee booloo rek société bi dañuy jàppoo, dañuy booloo. mooy bu ñuy njëkkee mooy yan jumtukaay wala yan yoon la ñuy mën a jaar pour am famille boo xam ne famille bu jàppoo dëgër la ñuy am. bu si njëkk mooy rafet tànn bi nga xamante ni way dencante ñi dinañ ko tànn, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ne bu ngeen di tànn soxna ñeenti critères yi dinañ ko tànnee soxna, mooy dinañ ko tànnee alalam wala taaram wala askanam. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ne booy tànn soxna yow ku góor gi na nga tànn borom diine, ndax saa boo ko defee rek maanaam doo perte. niki noonu waajuru ku jigéen ki mu ne leen saa bu ngeen gisee koo xamante ni gërëm ngeen diineem ak jikkoom ne ngeen ko may seen doom, bu ngeen ko deful rek fitna lay jur. kon première chose bi nga xamante ni buñ bëggee am famille bu dëgër danañ ci bàyyi xel mooy ñi nga xamante ni ñooy base famille bi muy way dencante ñi nañ rafetal seen tànni. buñ def rek ni nga xamante ni comme jamono ji nga xam ne ñu bari bu ñuy tànn tey ñu si ëpp xaalis la ñu xool, ñu si ëpp ay daraja ak yeneen ak yeneen la ñu xool. kon bu amul base rek xamal ne famille boobu pour mu tas lu yomb lay doon. kon bu fondement bi dëgëree yeneen ci si bee dëgër. moo tax way dencante yi dañ bàyyi xel ci jàngale mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tànnante ci diin. ñaareel bi mooy ñi basé tabax seeni ànd ci cofeel ak yërmaane comme ni ko alquran digle, ndax famille boo xamante ni cofeel ak yërmaane daf fay am rek pour ñu jàppoo bëggante ànd day yomb, waaye bu ko contraire ba amee rek safaan ba lay jur. te mawadda la alquran utilisé, te mawadda moo gën a foor xubb, parce que xubb mën naa yem ci xol rek, mais bu dee mawadda nag day dem jugee si xol nag nga def ay actes yoo xamante ni da nga koy teg wane ne kii moom ku yegg sa biir xol la, waaye du yem ci ay wax rek. yërmaane gi tamit da nga koy yërëm ba doo ko teg lu mu àttanul wala doo ko yéene safaan. kon moo tax yàlla boole leen ñoom ñaar. kon kër gu am cofeel ak yërmaane rek ñooñu dañuy bëggante, dañuy jàppante, ndax mooy base relation boo xamante ni day sax waaye day continuer waaye day tax famille bi jàpp. ñetteel bi mooy maandu ci waa famille boobu noonu, fokk maandu am seen biir. bu dee waajur yi foog mu maandu ci ay soxnaam ak ci ay doomam. maandu nag bu ñu ko waxee nekkul moom mooy yemale, ñu bari dañuy jaawale maandu ak yemale.
maandu mooy nga jox ku nekk xaq bi nga xamante ni moom la yeyoo ci seen dund ak seen yar. masalan ki nga xamante ni dafay jàng nekk université dépense muy soxla du yem ak ki nga xamante ni dafa nekk primaire, kon ñoom ñaar boo leen yemalee da ngay tooñ. kon ku nekk da nga koy jox xaq ba nga xamante ni moom la yeyoo. niki noonu sa doom ji feebar taxawaay ba muy laaj ak dépense ba muy laaj du bokk ak ki nga xamante ni dafa wér nekk say activité. kon kooku ku nekk da nga leen jox la nga xamante ni moom la yeyoo. loolu mooy maandu mais pas yemale. islam li muy bañ mooy gënalante, nga jël sa doom gënale ko ba nga xamante ni ñëpp danañ xam ne yow si kii rek nga jeng. boobaa loolu mu day indi féewaloo, day indi famille bu tas. moo tax islam loolu la dàq, waaye dàqul maandu jox ku nekk li nga xamante ni mooy xàttan. beneen bi mooy di diisoo wala di waxtaan woo xam ne nag waxtaan buy tabax la, waxtaan buy defar. bu ñu waxee waxtaan buy defar nag waxuñu nag sax ñaari fan wala chaque jour ngeen dajee, boobaa bu yàggee malal lay indi, maanaam yokkat lay indi. waaye bu dee ab chaque weer sax benn yoon ngeen dajee toog waxtaan woo xamante ni day gën a takkalante seen ànd, da leen ñu gën a boole, loolu mooy waxtaan bu am njëriñ. waxtaan boo xam ne day sori lépp loo xam ne violence la, lépp loo xamante ni ay xiiroo ki ŋaayoo la. boobaa dina gën a yombal seen déggoo, dina gën a yombal seen jàppoo, ndax lépp lu nekkoon seeni xol yi ngeen koy jàpp. yu bëri sax day fekk ne amul woon, waaye ay njort ki jàpp rek lay doon. kon buy waxtaan di bëri famille boobu day gën a déggoo, day gën a jàpp. beneen bi mooy di dimbalante seen biir. dimbalante nag ñaari façon la. dimbalante boo xamante nii mooy li jëm ci wàllu kër gi, mooy partager responsabilité yi. kër bu waaju papa ji nekkee di uti dépense di ko jox waa kër gi, yaay ji di togg, doomi góor yi ku si liggéey am loo mën a participer si kër gi da nga war a participer si kër gi. ñi nga xamante ni amuñ luñ def, seen doole la ñu am, ñu participer seen doole. di dox course yi nga xamante ni kër gi moom la yor, wala yoo xamante ni ñoom moom lañ mën a participer ci kër gi, waaye doo toog ci kër rek mel ni koo xam ne ab étranger nga fa, lépp dañ la koy defal. loolu bokkul ci luy tax famille di jàppoo. kon ku nekk la nga man ak fa nga féetee dañ koy féetee famille bi boo buggee jàppoo bi yokku. waaye nit ki noonu tamit di dimbalante moralement, parce que am na situation yoo xam ne léeg-léeg nit ki moral la gën a soxla ci nga koy jox xaalis. ñi fexe laa dimbale ba yëkkatiwaat sa moral ba nga mën a taxawaat nekkat say activité, loolu tamit ci dimbalante la bokk. kon famille buy dimbalante tey gën a tax dañuy jàpp. beneen bi mooy di respecté wante seen biir. famille bu ñuy ànd dañoo war a di respecté wante seen biir, muy mag muy ndaw, ñëpp ku nekk nga jox sa morom xorma ba mu yellool. te mooy lan? booy wax ak moom nga wax ak moom ci teggin, booy jëflante ak moom nga jëflante ak moom ci teggin. loolu la lislaam santaane. waaye nga nekk ci kër joxoo kenn cër bëgg ñu delloo la ko, loolu mënul nekk. kon respect tamit bokk na ci liy tax kër wala famille jàppoo. beneen bi mooy di muñ lante ak di supporter wante, ndax ab famille ku fa nekk xamal ne nañ leen bindee bokkul. ku nekk di nga am sa tabia bu la yàlla bindee ak sa nature. du ñàkk ay njuumte ak ay rëcci-rëcci, waaye nag fokk ñu koy muñ, fokk ñu koy supporter di jéggalante buñ buggee famille boobu nekk famille buy jàppalante. waaye bu fekkente ne lu kenn def ñu fay wante ko, booba ci féewaloo ak ci tas la ñuy yóbbu. kon di muñ yenn rëcc-rëcc yi tamit ay tax famille bi nekk famille boo xamante ni famille buy jàppalante. gannaaw bu nga xamante ne nag am nañ famille boobu nga xamante ni moom lañ bëgg te mooy famille bu jàppoo, am na jeexit bi nga xamante ni moom lay def ci société bi. bi si njëkk mooy famille bu jàppoo dañuy tabax génération bu baax, génération boo xamante ni day pare pour servir société am. ay nit ñu baax ñoo xamante ni dañuy baax ci seen société, te loolu ci famille bu ànd da koy def. ñaareel bi day waral sécurité bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane chaque jour, sécurité ak dal. famille bu àndoo daf koy waral, ndax famille ñu ko waxee mooy société bu ndaw. la nekk sa famille mooy génn ci biir société bu mag bi. kon bu famille bi amee sécurité rek da koy daal di toxal ci biir société bu mag bi, ndax famille bu jàppoo mooy cosaanu dal ci biir société bi. ñetteel bi mooy day wàññi taux crime bi nga xamante ni day am ci biir société bi. famille boo xam ne dañoo jàppoo booloo, crime yi am yépp day wàññeeku, muy rey ak ay sàcc ak ay dem di jëfandikoo ay
drogue ak yooyu yëpp day wàññeeku ndax famille bi tabax nañ leen bañ suude leen ba yar leen def si ñoom ay jikko yoo xamante ni yooyu yëpp dañ koy sori. boo gisee tey dëkk Europe yi ñu si bëri tey ñi nga xamante ni dañuy dem si mbedd yi di fa fanaan ñi tuddee leen sans abri la plupart lu tax ñuy fanaan si mbedd yi dañoo amul famille. da ngay gis ne dañoo dem seen famille dañoo tas wala seen situation ba ñu dundee sa biir kër ga situation bi maanaam si ay difficulté la ñuy nekk si ay xuloo suba ngoon guddeeg bëccëg bu ko defee loolu xale yi duñ ko attan bu ko defee dañuy obligé génn dem si mbedd yi jéem a soulager bu si biir mbedd yi bu ko defee mu yóbbu leen si ay crime yóbbu leen ci ay drogue yóbbu leen si ay yeneen ak yeneen waaye famille bi saa bu nekkee famille boo xamante ne famille bu jàppoo la da leen ñu sori ci yooyu yëpp di ay crime ak ay banditisme bi ñeenteel bi mooy famille bu jàppoo jeexit bi muy def ci famille tamit bi muy def ci société bi mooy day nekk exemple ci yeneen famille wala ci société bi ndax saa bu famille bu baaxee rek da ngay dégg ñu naan ah famille diw de moom ñoom macha allah ñoom de moom ku nekk dina bëgg a mel comme ñoom ndax nañ mel ci seen i àndoo ak seen i jikko yu rafet kon famille bu jàppoo day nekk exemple ci société bi yëpp. léegi nag ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom naka la daan jëflanteeg ak ay famille bu ñu demee si la dañu fekk yonent sallallahu alayhi wasallam nekkoon exemple bu mag a mag a mag ci jëflanteeg ay famille bu daan jëflante da daan jëflanteeg si yërmaande ak nooy daan na wax ne ki gën si yéen mooy ki gën si njabootam taman maa gën si samay njaboot mooy yonent sallallahu alayhi wasallam saa bu duggaan këram ay bëñam nga daan njëkk a gis daf daan tasaareek dal ak jàmm ci biir këram te loolu mooy rôlu borom kër saa boo duggee sa biir kër nit ñi dañoo war a firi dañoo war a nekk si jàmm waaye nga dugg sa kër ñëpp naan aca nañ daw ku nekk duuti foo jaar war ngaa xoolaat sa bopp kon borom kër nit ñi dañ kaa war a ñeme say doom ak sa ñëpp dañ laa war a sa soxna danaa war a ñeme malgré loo am caractère saa boo duggee si kër gi war na ñëw yëg na yow nii ñëw ñu royee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan maandu si diggante ay soxnaam moo xam ci fanaan la moo xam si dépense moo xam si jëflante ku nekk dala daan jox xàq ba nga xamante ni moom nga yeew kon loolu tamit war nañ ko jàngee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ki noonu daf daan participer wala daf daan dimbale waa këram ci liggéeyu kër gi Aïcha nettali ne neen yonent sallallahu alayhi wa sallam buñ ko laajee lan la daan def si biir këram mu ne de moom ci liggéeyu këram la daan nekk nee nañ daan na rattal boppam ay juróom daan na ñaw ay yërëm waaye nag saa buñ noddee nag boobaa mu bàyyi la muy def yëpp mel ni sax ku xamul waa këram jëm sa julli ga kon loolu tamit lu am solo la beneen bi mooy yonent sallallahu alayhi wasallam daf daan yare di orienté njabootam ci lépp loo xamante ni yiw la àdduna ak yiwu àllaaxira loolu tamit képp ku koy yar kat war na ko fay roy moom yonent sallallahu alayhi wasallam beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan yërëm ay doomam ki ay sëtam ku amoon yërmaane la ci ñoom mus naa toog di fóon sëtam yi benn aara bi toppa defe naa xaabis ibnu aqra defe naa la tudd maa xaabis ibnu aqra mu mel ni ku yéemu si yonent sallallahu alayhi wasallam li muy fóon sëtam yi mu yéemu na ko yow man am naa fukki doom yoo xam ne musuma see fóon kenn yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko ku dul yërëme duñu la yërëm kon foog yi ngay foog sa doom yi di kaf ak ñoom di fat loolu tamit si jikkoy bu baax wala borom kër bu baax ci la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli Asan wala Useen dina ñëw yéeg ci kawam yonent bi sax day néeg a siggi day yàggal siggi bi moom un jour nee na yàggal na siggi bi ba saxaaba yi jàpp ne sax dafa am lu wàcc ci moom wala dañ koy wax yu waaye ba mu siggee mu ne leen sama sët bii nekkoon sama kawkat moo tax te bëgguma ko woon a yàqal si lim nekk moo tax ma xaar ba mu jub ma doog a siggi wala léegi-léegi bu nekkaan si gannaawam da koy wàccee ndànk doog a sujud wala mu doog a jóg kon nga gis ne yéen sallallahu alayhi wasallam waaw moom yéen maanaam la si ay doomam ak ay sëtam bu mujj bi ñuy tëjee mooy yéen sallallahu alayhi wasallam daf daan muñ tamit di supporter yenn acta wala njuumte yi nga xamante ni waa këram yi dañ ko doon def ndax ku nekk kilifa xamal ne di nga am ñoo xamante ni na nga bëggee dëgg-dëgg amaan na duñ ko doxee waaye nag foog nga nekk ko am xol bu yaatu di muñ boo ko defee di nga mën a nekk kilifa goo xamante ni kilifa guy matale nga kilifa guy baale comme ni ko yéen sallallahu alayhi wasallam daan defee kon lii lañ indi woon di leen ko fàttali di ko fàttali suñu bopp di ñaan yàlla may ñu dégg topp yàlla def ñu si ñi nga xamante ni dañuy am ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni dinañu jubal fii si àdduna waaye bu ñu demee àllaaxira nekk si ñi nga xamante ni dañuy gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh